ba ci affaire immigration yi la gis nga li ñu ci tëral ci wàllu philosophie kenn xamul ñaata siècle la fii ma li iqaamatu bi zawraay que émigré woon ñu jàpp ko mu ni lu may defati ci dëkk bi kooku yitte la fii ma li iqaamatu bi zawraay laa sakani fiiha wala naaqati fiiha wala jamali loolu rek mooy li ci nekk bari na ku jóg dafa fekk boo dee wuti teraanga ngay wuti waaye dafa fekk nga war a toppandoo sa sécurité nag loolu it farata la ci waaye loolu waa ji wax nee na lu may def ci dëkk bi xaw ma fi toit bu ma dugal gan xaw ma fi gëléem gu jigéen gu ma ratt suba naan meew xaw ma fi gëléem gu góor gu ma war doxi fa soxla lu may defati ci dëkk bi فيما الإقامة بالزوراء لا سكني فيها ولا ناقتي فيها ولا جملي kooku ci la ñu tërale base émigration waaye booba amul risque tabarkalla yal na yàlla taxawu ñëpp tabarkalla ñi ci loru itam rek yàlla def aljanna mooy seen rawuwaay dafa mel ne rek lu triste la waaye itam doo xam lu tax yàlla def ko moom rek xikmaam moo mën a àtte loolu yàlla xam na ko lanu yàlla boole taxaw te yàlla musal njabootu te ubbi leen buntu xéewal